dañuy xool lakk-lakk yi nag massa ah belentaan yi ñu ngi lay mat belentaan dañ cee nekk léegi xaaral ma xool ko yëkkatil allahu akbar la ilaha illallah sayyidina rasulullah allahu akbar bàyyil la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah papa massa ay waay li metti na waay ay waay li metti na waay li metti na ay waay li metti na waay la ilaha illallah sayyidina rasulullah aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna nga foog ni yaa am ndam fekk defoo ko yow defoo ko yàlla nga ko digaleel alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi dellu di sant yàlla suñu borom ginnaaw bi nga xamante ni yónnee nañu benn vidéo benn malade mental boo xamante ni mag la ay atam war naa romb juróom benn fukki at waaye ñu ngi ñuy xamal ni fii la nekk ci RTS wax dëgg yàlla ci rond point RTS bi waaye li leen jaaxal ci malade mental bi mooy ay atam waaye li ci gën a yéeme mooy malade mental bi dafa lakk ci loxo mais jàpp nañ ni sax ci biir yaram bi am na ay lakk-lakk ndax yëre yu diis yi nga xamante ni moom la sol loolee sabab ma jóge foofee ca diwaanu Mbuur ngir yegsi fii taxawu ko jàppale ko yóbbu ko ci kërug yàlla ga dalal ko ñu ngi woo képp koo xamante ni yaa ngi ci biir réew mi mbaa nga nekk bitim réew te yàlla sunu borom rekk tax kaay leen ngeen accompagner ñu kaay leen ngeen dooleel ñu sunu yéene rëy na waaye sunu doole néew na kaay leen ngeen jàppale association an taxawu ñu wéradi ndax ñi ngi def liggéey bu extraordinaire rawatina fii ci biir réew mi nañu ànd dem xool malade bi nga xamante ne moom la ñuy jëli karaw gaa nga bare ba mel ni lu rasta ci kawam ndax lan ñàkk a taxawu ñàkk a toppatoo waaye ñu ngi invité sénégalais yi di invité président de la république du Sénégal waaye di invité ki nga xamante ni mooy monsieur le premier ministre du Sénégal di président Ousmane Sonko kaay nga jàppale ñu nañu ànd ak yéen dem jëli malade mental bi ak nañu koy fekkee léegi-léegi. Sénégal ñun malade mental yi ñu ngi fiy dund lu doy waar ba soo koy lis sa xaar di nga taal doo seen sa xaar dund fi coono dëgg tumurange ak loraange mooy nga nekk fi dof maa ngi nii torox laa mujj def rafle ay mbokk ci mbedd mi lay nekk ci ceeb yi forox yi lay lekk du tubay du yëree sama ay cër fu ne lañ koy yëree may dund lu tar di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu mënumaa yóbbu sama bopp hôpital gisatuma samay mbokk bërëb bi may nekk kenn du fa aw ndax dañ may daw su ma duggee seen biir di ñaan lekk dañ may dàkk di ma jànni mel ni dañ maa jëppi ba suñ may lekk dañ ma koy sànni may dund lu doy waar wéet ci sama bopp man dongu kot lekk-lekk mu tar lool ba duma alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ginnaaw bi ñu jógee ca Mbuur yegsi nañu fii nga xamante ni mooy xolu Ndakaaru Njaay fii président dafiy jaar fii ministre yi dañ fiy jaar fii autorités yi dañ fiy jaar fii nga xamante ni fi la sunu mbokk mi tëdd na ak coono tëdd na ak metit tëdd na ak ay jafe-jafe
feebaru xel rek doy na ñàkk fu mu nekk tax muy fanaan ci mbedd mi Dakar ak ni mu seddee mënatu koo muñ ndax sedd bu metti tax mu dajale ay bantam taal ko ngir jaaru waaye jaaru bi mu doon jaaru nag ci la ko yàlla sama borom nattu mu lakk yére bi nga xam ni moom la soloon dafa lakk ba jeex moom mi ko soloon yaram bi yëpp dafa lakk mu nekk ci ay jafe-jafe yu metti woo nañ sapeur nee nañ sapeur ñëw na ba fii nee na su amul ku ko accompagner duñu ko mën a yóbbu policiers yi nga xam ne ñooy monter circulation ak seen yërmande ñëw nañ ba fii nee nañ suñu amoon pexe danañ ko def mais mënuñu ci dara loolu moo tax woo nañ sapeur mais sapeur tamit mënu ci dara lu mu laaj mooy accompagner woo nañ ki nga xamante ni ku ko woo du la gàntal woo nañ ki nga xamante ni mooy bàyyi malade mental yi kooku mooy Pape Niang social kii bañ ma wooyee ci moom tey ci suba ak maa bëri woon lu may def waaye dama dagg sama ité ëpp bi ma gisee vidéo bi boobu sax loxo bi nii rek laa gis lakk-lakk bi waaye fii mu tëdd yaram bi yëpp a lakk yaram bi yëpp a yàqu yaram bi yëpp a lakk yaram bi yëpp a yàqu maa ngi ñaan ci yàlla suñu borom képp ku seetaan vidéo bii na ci président de la république jot képp ku seetaan vidéo bii na ci président Ousmane Sonko jot képp ku seetaan vidéo bii na ci kilifa diine kilifa aada yi jot lii dafa war a dakk dafa war a jeex ci Sénégal malade mental yaa ngi souffrir ci mbedd mi malade mental yaa ngi dee ci mbedd yi ndax ay métit xoolal lakk ñeenti fan fii mu tëdd naanul benn garab amul lenn lu ñu ko mën a dëfale lu dul ñi koy romb am ci moom ñeewantal ak yërmande ci suba ba léegi ñu ngi may woo sëñ bi na nga def. alhamdulilah. noo tudd. Moussa. Moussa lu la dal. lakk. lan moo la lakk. damay doon jaaru. waaw. xaaral Moussa. Moussa lu la dal. Massa lu la dal. lakk. lan moo la lakk. damay doon jaaru. da nga doon jaar. waaw. Moussa sa papa nu mu tudd. sama papa génn na àdduna mais mu ngi tudd Youssouf. sa yaay nu mu tudd. Fatimata. anam mi ngi dund. Fatimata mu ngi dund mais Youssouf génn na àdduna. tamit génn naa. ah. lan moo lay metti fi mu toll nii. lakk bii rek. fan ak fan moo lakk. loxo bi ak yaram bi. loxo bi ak dënn bi. waaw. dënn bi tamit dafa lakk. waaw. ci kanam wala ci ginnaaw. ci kanam ak ci ginnaaw yëpp lakk na. li ci gën a metti mooy ay mbelentaan yu ñuul nag ñooy dox ci kaw yaramam te kenn ku nekk ci ñun xam na matt mbelentaan nu mu mel tey bu ko mbelentaan yi mattee munul wokkatu bu ko mbelentaan yi mattee munul defal boppam dara léegi bi ma ko laajee ndax mën ngaa jóg dañuy déedéet xanaa ñu may ma loxo ma jóg kon bu soxlaa aajo doomu aadama nag bu ñëpp tëddee dugg seen biir kër yi moom mu nar a des fii ak mettitam moom mu nar a des fii ak coonoom moom mu nar a des fii amul kenn ku ko taxawu moom mii tey jaaxle lool soxla ndimbal lool ñu war ko assister nag assistance bu am solo ndax moom mii day lii ko dal nekk na lu metti waaye maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam jël ko léegi yóbbu ko ci kërug yàlla ga dalal ko duma ko daw duma ko seexlu duma ko bàyyi danaa ko taxaw mel ni sama baay bu doon dund bu ko lii daloon noonu laa koy taxawoo comme ni may taxawoo képp koo xamante ni yàlla suñu borom wàcc na ci yow nattu bii kii mooy ñaareelu nit am na baay suñu beneen baay Moodu Fall ma nga ca kër ga ci àllu Fass Mbao bi la nekkoon lii moo ko daloon doon jaaru lakk yaram bi yëpp lakk ba baaraam yi dagg wadd ma jëlee ko foofu yóbbu ko ca kër yàlla ga dalal ko faj nañ ko fi mu toll nii ba lakk-lakk ya daanaka wér na su ma ko bàyyi woon foofu ko ñëpp di romb kon kenn waxatul ay mbiram sang bi ndax ndekki nga. waaw ndekki naa. kan moo la jox nga ndekki. ñi doon jaay jënde ndogu ñi doon jënde ndogu ñooma indil café ak mburu. baax na ñu santaat yàlla bu baax a baax wax dëgg yàlla sama yaram baa ngi daw maa ngi yëg loo xamante ni metti na daal ci biir xol mais ñu ñaan yàlla suñu borom rek mu dëgëral ñu ba suñu yéene ci moom ñu àggale ko
yóbbu ko ca kërug yàlla ga kii waruñu ko sax yóbbu ci ay kër dañ ko war a yóbbu ci lu mu gën a gaaw hôpital Grand Mbour parce que moo ma gën a jege ñu téye ko taxawu ko hospitaliser ko fajal ko yaramam bi ak nii mu mel ginnaaw buñ ko taxawoo ci wàllu catam ba pare maa ngi ñaan ki nga xamante ni mooy directeur général bu RTS di Pape Alé Niang maa ngi lay woote yàlla tax ngeen ñëw jàppale ñu ci liggéey bi metti na de jóge Mbour kenn solo lu ñu gasoil ñu ñëw fii nar ko jël yóbbu ko kii ay junni yu baree ko war a faj loolu fan la war a jóge ndax ñun am nañ ko déedéet amuñu ko waaye yàlla am na ko yàlla dina tàggat ay jaam yu mu nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru ngir ñu taxawuñu ngir ñu jàppale ñu ci moom ba sunu xel dal ci moom ba mu toog wér ndax xam nga fi nga dëkk. waaw. am nga soxna. ah non aw ma soxna mais am naa kër. am nga kër. waaw. sa kër fu mu nekk. Kousanaar. Kousanaar nga jóge. waaw. allahu akbar loolu sori na mi ngi noonu ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye Kandji di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo ngi ci TikTok bi nañ jàpp ci gasoil bi rek te yàlla tax ana ban jaamu yàlla mooy njëkk a jaayanteeg yàlla ni ma Pape yónnee naa la 50 000 ma ne ko 50 000 yi moom laa koy yóbboo hôpital kaay leen ngeen barkeel seen alal ma defal leen ko fi yàlla gërëm fii la yàlla gërëm fii nga xamante ni bu xiifee jaaxle bu maree jaaxle ni mu lakkee nii ñeenti fanu yàlla ba dem ba yërim yi ay mbelentaan di ci dox ay mbelentaan allahu akbar dañuy xool lakk-lakk yi nag massa ah mbelentaan yi ñu ngi lay mat mbelentaan dañ cee nekk léegi xaaral ma xool ko yëgatil allahu akbar la ilaha illallah sayyidina rasulullah allahu akbar bàyyil la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah papa massa ay waay lii metti na waay ay waay lii metti na waay lii metti na ay waay lii metti na waay la ilaha illallah sayyidina rasulullah aduna heli wali jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndaare asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziar bu baax waa kii boo gisee ñu dem ba Pape joti si dafa nekkoon loo xam si dañoo jaaxal parce que ñun fii la ñuy liggéeyee suñu moto lañ gaare woon fii keroog mercredi la doon jaaraw far lakk fii man boobu fekkuma fi sax gars yi ñoom ñoo ko fay mais woo nañ sapeur bi ñu woowee sapeur ñëw ne bu amul accompagnant duñ ko yóbbu mais démb si ngoon lañ ñëw fekk ko yaram bi di siit ñu gisaat ko ñu ñeewantal ko ñu waat policier bi monté woon fii mu ñëwaat mu newaat bu waat sapeur tamit fekk amul accompagnant duñ ko jël démb guddi gi li ma tëdd yëpp sama xel mi ne ci moom la nekkoon dama ne woon tey même bu ma jotul kenn ko kii damay jéem a xool nu ñu def ba mën a ket fii ba faji ko si la sama xel dem ma ne xaaral ma dugg TikTok ma recherché association des malades mentaux bi ma wooyee Pape une minute ci la ma déglu ne ma moom li mu jàppoon lépp da koy bàyyi ñëw Dakar pour jéem a ñëw taxaw si ko sonn na trop nag sonn na trop lépp lu ci waay man nga dimbali ko li sabilillah ñun buñ ko mënoon wallaay du ak si Pape bu doon mën nañ ko ñun ñii dañ koy keroog si jour bi lañ koy faj mais def nañ li ñu war a def yëpp ak Dakar ni mu tëradee ak risques yi nekk ci yenn kii boo ko jëlee yëpp loolu moo tax tey mu dem ba si moom nag comme que mi ngi góorgóorlu pour jéem cee def dara ñu ngi ñaan di woo ñëpp ñu jàpp ci rek te yàlla tax ci koor gi ñu nekk ñu jàppale ko mu man koo taxaw bu baax a baax soxla na ko bu baax ci suba bi ma ñëwee la ma wax daw yaram ne ma ne ko sa yére yi dafa lakk mu ne ma instant yi du ma mën a summi sama yére yi xanaa bu ma demee ba ci docteur bi rek laay mën a summi sama yére yi fii mënu ma fee summi sama yére yi ne ma yóbbu ma ci docteur bi sama yaram dafa daw si laa dem nag sama xel dem ci TikTok ma daal di recherché gis numéro Pape ñu ngi woo ñëpp nag ñu jàpp ci bu baax a baax ndax moom soxla na ko
may dund lu doy waar wéet ci sama bopp man dongu kot lekk-lekk mu tar lool ba duma gis lekk waxuma la ak naan muy taw mbaa muy sedd ci mbedd mi laay fanaan li ma dal du ay caaxaan yàllaa ma ko teg dama koy nangu ndax moom rek moo xam li mu ci namm defuma yàlla li tax mu teg ma tawatu wére di xel yéen ñi mu dalul defaloo leen ko li tax mu teggil leen ko feebaru xel du ay caaxaan bàyyi leen ci xel suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko waaye buur yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg li ma waar mooy ma nangu suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay waaye buur yàlla ma teg nattu na ngeen ko nangul moo xam lu ci namm ok bàyyi leen xel malade mental yi ay nit lañ comme yéen bu leen musa def lu ñaaw ku ci sa rak ba say mag nga jàpp ko comme sa bopp ok xajatuma gàlle koñ ma génnuñu daw ma samay xalaat yi démb dëkke di ma raw man àdduna ngi nii coono tolof rekk la nit ñi di juddu ñii di dellool mbiru yàlla la dangay nekk ci gàlle sa xel mi dem ñu jéppi la duñ la jox nga lekk duñ la jox nga naan duñu xool négam rekk nga yaay noo duñ ko jéem sax noo dunduñu ko jéem sax yàlla rekk xam li muy dogal ci jaamam bu ñii di gas ñii di suul yàlla jay seen xam-xam tey la nañ sa life yàq nañ ko joobam liggaay di sànni ci mbari lay dëkke di coow suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko waaye buur yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg li ma waar mooy ma nangu suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay waaye buur yàlla ma teg nattu na ngeen ko nangul moo xam lum ci namm ndimbal ak yërmande bokkul la gën a yittewoo ñii ku leen mën a seetaan yittewoo naa dem Inde. da nga bëgg dem Inde. waaw. Inde booy dem Inde ñaata ngay fay. non maa ngi wax ak samay xarit Inde yi. am ngay xarit Inde. waaw. kon yow da ngay woy Inde. ñoom am net. da nga am ay xarit Inde. Inde baa ne. léegi yow mën ngaa woy Inde. non. déggoo Inde. non. damaa jàkkaaroo ne dégg nga. dama am xarit Inde. Sindi gi Estefana. Sawaji sawaje yow yumbadu lingi bako sawaji sawaje yow yumbadu lingi kitoro gis waa jéeg la mu yor yow ki ñaan daa di lay dab nga yóbbu ko ci sëriñu tariyaax be mu tàggale kook sagoom lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam lëg waaja rombaat la ñu sëf ko cib jaat nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam fekk defoo ko yow defoo ko yàlla nga ko digale
jaru ko ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee xam nañ ni àdduna jaru ko sëriñ war na xàmmee safa ak wiitar sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar bur yàlla ngi fu ne ànduma ci loolu lépp a bokk maase ne fa yàlla subak maam Yaasin Saaro gaañi yeewu leen timis jot na subak maam Yaasin Saaro gaañi yeewu leen timis jot na kuy nelaw ba timis jotee xanaa nga mën a yeewu bii rëy na 27 kii mooy 27e malade mental ci këru yàlla gi te wax dëgg yàlla charge bi diis na metti na sonn na ñu ànd ak moom yóbbu ko hôpital Grand Mbour wax dëgg yàlla waaye lakk-lakk yi moom fu ko way natt rek weesu na ko ndimbal ak yërmande la ñuy woote ngir bàyyi xel ñi nga xamante ne ñooy malade mental yi te yàlla rek tax bu kenn xeeb dara bu kenn yéem lu waay am te mën ko nanu ko jàppalee gis nga ko mag mi méttit bee tax mënul taxaw acca sama gars yi ñu daal dem hôpital Grand Mbour. mala yaakaar ci moom 200 000 500 000 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma mu jaaxle lool heure ndékki bu jotee du ndékki bu heure añ jotee du añ kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp bu heure ndékki jotee te ndékki woo foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndékkee bu heure añ jotee noonu bu heure reer jotee noonu moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel ana tey bu heure ndékki jotee fan lay ndékkee bu heure añ jotee fan lay añee te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma te ñoom ñun ci ñun lañu bokk nañu xam ne malade mental yi ci ñun lañu bokk. bul ko jànni bul ko xalab yow nit mooy sa garab xanaa gisoo gis sa wet dafa am feebaru xel yaa ngi koy romb noor ak na wet doo ko bàyyi xel xamul lu saf mbaalu lewet yow xiif te du lekk mar te du naan ci mbedd mi lay fanaan yërmande foo ko romb aju mooy feebar te du faju jël ko fat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal di ko sacrifier ngir alalu àdduna lii ñaaw naa lii dafa ñaaw bul ko jànni bul ko xalab fexal utal ko barab xanaa gis lu nu mu mel dafa am feebaru xel bul ko jànni bul ko xalab fexal utal ko barab xanaa gis lu nu mu mel dafa am feebaru xel bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala lii dafa ñaaw bul ko jànni bul ko xalab fexal utal ko barab xanaa gis lu nu mu mel dafa am feebaru xel bul ko jànni bul ko xalab fexal utal ko barab xanaa gis lu nu mu mel dafa am feebaru xel bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala fi nga dëkkee xamal ni xiif moo tax mu ñëw foofu noonu sa buntu kër te xamul nu mu la koy waxee yàlla joxu ko xel moom la mën a waxee ni dafa xiif nga daal di yëkkati li nga xamante ni moo di kaasu ndékki daal di ko koy jox te yàlla rek tax bu dee heure añ noonu bu dee heure reer noonu
moom mi nga xam ni suñu borom dafa wàcce ci moom tawatu wéri di xel moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw waaye moom de nawet bi yëpp ci kawam lay taw